Jar kontaanee jox cër mbokku àdduna jar kontaanee jox cër mbokku internaute C'est le bon TV kon mbokkum réew mi chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. actualité bi ñuy waxtaanee tey mooy sortie Guy Marius Sagna bi tey Guy Marius Sagna génn bi mu génn léegi nag man sax du ma analyser Guy Marius Sagna lu mu wax mais liñ ko tontu man laay gën a focaliser wu ak ñi ko tontu gis naa Cheikh Bara Ndiaye tontu na ko suma xarit El Hadj damaa jum El Hadj Cheikh Bara Ndiaye suma mag suma sëriñ suma xarit waaw ndax moom sama wëllëre la daal waaw màkk sax dafay nekk waaw maag moom xam nga muy ñuy Irak di waxtaan ci affaire actualité ak yooyu donc mu nekk buntu Kaaba ga di ma ñaanal di ma woo ñu xam nga kon suma nit la yàlla kaala gi yàlla na ràpp ak jàmm chéri kat yi waaw kaala gi yàlla na ràpp ak jàmm waaw Cheikh Bara Ndiaye borom def gis tontu bi Cheikh Bara tontu dafa leeral lu bari man nag dama commencé di rus lu tax ma ni dama commencé di rus parce que su fekkee ni ki jiite projet bi muy Seydina Ousmane Sonko dafa am nu mu mel am lu mu woote te li ñu woote bu may dégluwaat discours Ousmane Sonko yi man bu ma koy dégluwaat dama naan ñii est-ce que xamoon nañ lan moo tax ñu topp Ousmane Sonko mooy ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci fanatisme bii ñu nekk Ousmane Sonko lan la ñu digoon maanaam rupture boo xamante ni dafay radical rupture radicale xam ngeen luy rupture radicale waxul ay rupture kese yam si de xam nga rupture rek affaire la mais rupture radicale moom la kii wax barki dem Waly Diouf Bodiang rupture bu ñu assumé rupture radicale la ñu Ousmane Sonko digoon waxuñu léegi nag fii man gisuma fi sax rupture radicale xam nga laa fi gis changement amélioré man loolu laa fi gis ay amélioration kon déjà problématique la ci par rapport ni nguur gi di demee nii man dama ci am problème bu rëy parce que damaa gis ni rupture bi nga xam ne moom lañ jaayoon rupture totale rupture assumée rupture bu ñu teg ci dëgg moom la ñu Ousmane dama leen dégluwaat ay discours am rupture boobu nag man jàpp naa ni Guy Marius Sagna ci la nekk léegi man nag li ma mënta comprendre Cheikh Bara sax waxul lu aay waxul lu garaaw daa setal boppam rek setal boo gisee sax dafa miimal boppam miim ni li Guy setee moom noonu la setee loolu am na ci droit mais dama gis yenn booy yu nekk ci TikTok bi nekk ci YouTube bi non mais c'est extraordinaire mais gars yi fi mu toll nii Guy Marius Sagna la ñuy jéem a tam dëmm quoi man loolu moom la ñuy jéem a di douter ci engagement Guy Marius Sagna booy loolu lañ nekk di véhiculer nii quoi di ma jëlal ne El Malick génnoon na fi ne am na ay patriotes yu sàngoo deru bëy mais El Malick loolu moom la engagé El Malick waxam du Alxuraan du téere ba mu ñu waxee ni Ousmane Sonko dina génn leeral ko ba tey Ousmane Sonko génnul tax naa Ousmane Sonko ñemee wuñu noonu yabee wuñu ñun ñu dénk ko réew mi nekk si sous-sol mu war a ñëw jubbanti réew mi ñu développé réew mi muy génn dañu wax kan mooy patriote ak kan moo dul patriote xanaa Ousmane Sonko yabee wuñu noonu quoi agenda am ñàkkul temps maanaam agenda am chargé bi mu chargé xanaa du génn ndew toog naan no kii mooy patriote kii du patriote mel ni loolu bu ko waxee dafa am benn effet bu muy def ci dundunu askan bi wala effet bu muy def sax ci Pastef bu mu nekk loolu defe naa c'est pas intelligent kon les gens me disent El Malick waxoon na ko ne woon na am na bukki yu sàngoo deru béy man su fekkee dafa am benn bukki man bu fekkee dafa am ku ma jàpp ni bukki la bu sàngoo deru béy El Malick laa koy tuddee man bu fekkee ni moom loolu la wax ñu bëgg a jël wax boobu teg ko ku wax lu bëgg a méngoowul ak li ñu bëgg a dégg ñu ne El Malick waxoon na ko mais ni El Malick waxam Alxuraan la man ko naa am ma propre personne te dinaa leen expliquer lan moo tax El Malick moo toog ñëpp di ko dégg sans gêne sans maanaam jour boobu sama xol bi jour boobu laa xam ne aw ma cardiaque moom amoon cardiaque damay dee damay tikkee mu ne Moustapha Diop ñëwal nga transhumé loolu Guy Marius Sagna defu ko te xalaatu ko te du ko def Moustapha Diop rapport épinglé ko Moustapha Diop
non maanaam nan la ñun man mosuma woon xalaat ñun nitu Pastef ñun ñu doon xeex jubal jubanti principe rupture jaay ko nit ñi ba ay nit dee ñu jëndee ko lu cher ñu toog ci pouvoir moins de 1 an ñu naan benn koo xamante ni nitu système la am ay rapport yu ko jàpp mu def ay scandale sunu président assemblée naan ko maa ngi la doon woo xanaa léegi di nga ñëw mu ngi nii Moustapha Diop a ngi ci biir kaso bi kon bu amee benn bukki te man gëw ma sax waxam yooyu man jàpp naa ni moom du bukki bu sàngoo deru béy man jàpp naa ni El Malick du bukki bu sàngoo deru béy parce que mbubu ma sol jotuma du ma ko solal sama nawle waaye dama ne la bu Pastef amee benn bukki bu sàngoo deru béy man laa la wax moom moo ko gën a mérito man loolu laa jàpp parce que moom moo toog maanaam weddi projet bi weddi principe yi ci benn min toog assumé ko muy première infraction mu woo Moustapha Diop bi mu woo ci projet bi Moustapha Diop bu Louga loolu pour man ku gëm liñ doon xeex principe biñ doon xeex doo ko def kooku mooy toog naan ñu am na ay bukki yu sàngoo deru béy les gens nag bëgg a jël wax boobu def ko arme pour ragal loo ñu ñun ñu wax liñ doon kaas démb ñun moom la ñuy kaas El Malick moo bàyyi lim doon kaas démb ñëw di woo ko xam ne ñun ñoon lañ doon wax ay sàcc lañ ay dëmb lañ démb te rapport moo ko wone mu woo ko ne ko kaay ci mbir mi kaay ñu ànd te nee na yàgg na ko woo kon kooku pour man mun ngeen ko défendre nag El Malick mun ngeen ko défendre parce que gis naa ni système ba daan doxalee ñii parce que gis naa ni divisé ci Pastef sax ngeen di mujjee parce que dama gis ay nit yoo xam ne ni ñu ànd ak El Malick non vraiment c'est catastrophique mooy ñi àndoon ak Macky Sall ni ñu daan doxalee rek mooy képp koo xam ne mais El Malick gestion am sax la gars yi di tiré mais les gens ay dañ ko soxoree ay poste assemblée nationale bi lañ bëgg a nangu ah jox ko am na ñoo xam ne ay mais lan mooy problème bi on n'a pas le droit de critiquer ce qu'il fait mais what's going on lan moo xew yéen mën ngeen a muus ak a waane ba El Malick Ndiaye mi ñu takkal bracelet barki démboo Ndiaye sénégalais yi xeex ba libéré ko ñu fal ba teg ko ci assemblée ba mën ngeen a fexe ba du ñu càmbar li muy def di ci wax suñu xalaat yéen mën ngeen koo fexe nga xam ni dëkk bi mu dëkk sax dañ ko koo tere woon askan woowu tey ñoo xeex ba libéré ko tey askan woowu ngeen naan ku ci wax li ngeen bëggul dégg askan woowu dañoo bon gëmuñu projet bi ay bukki sàngoo deru béy lañ ay dañ koy xeex lam lañu man kon ma gis Cheikh Bara bi muy weddi Guy Marius Sagna ma rafetlu nag li mu wax yëpp parce que tamit Guy am na ci yoo xam ne man ànduma ci ak moom man am na ci yoo xam ne man ànduma ci ak Guy Marius Sagna te man FRAPP laa bokk FRAPP man laa bokk man sama carte de membre mu ngeeg man ba may ñëw fi sax dama ko indaale am na ci yoo xam ne ànduma ci ak moom ndax boo nekkee ci mbooloo pour man bilan am boobu mu def personnel boobu man pour man waru koo def groupe parlementaire bi mu bokk ñoo war a def bilan parce que tey 135 et quelques députés kenn ku ne waroo génn ne da ngay def sa bilan parce que dañoo am kuréel bu ñu bokk am benn groupe parlementaire bu ñu bokk mu am jiit muy Ayib Daffé kon su fekkee am na bilan bu député yi war a def pour man benn bilan la war a doon muy bu groupe parlementaire bi temps yële tamit gis naa ko mu génn di wax ni Macky Sall et cetera mais loolu bu ko àndoon ak mbooloo mi man loolu laa gën a gëm ñu bañ a xëtt esprit de groupe bi parce que man nekkul nit damay ànd ak yow ci lépp waaye du ma mës a douter une minute ci foi wu Guy Marius Sagna ci engagement am ak attachement am ci projet bi mais le contraire nag la gars yi di def mooy que mën nañoo ñàkk ànd ak yow man nit da ngay bokk ak ndey ak bàyyi sax des fois du ngeen ànd gis-gis gars yi mais bul ko diaboliser bul ko génnee ci projet bi bul ko xas bul ko ne moom musul gëm projet bi musul loolu nit war na toog nitu Pastef di toog di xalaat di dute naan Guy Marius Sagna gëmul Ousmane Sonko dafa am agenda boppam am na ci koo xam dafa ne Guy Marius Sagna dafa am agenda boppam da doon la nga xamul mais des gens bëgg ko xas man loolu laa mënul comprendre maanaam nit ki mën nga bañ a ànd ak moom ci quelques mbir yu mu def parce que alkamali li laa mat ciru yàlla la mais bul ne moom ci jëmmam nga dugg di ko xas di ko diaboliser pour nit ñi am beneen bët bu te yow mi koy xas di ko diaboliser mais yaakaar naa tamit man li ma gis mooy Guy Marius Sagna
su fekkoon deful woon lii man pour man ci la changé mais Giri lii lañ xamee Guy Marius ñun lii lañ nga xamee lan lañ xamee Guy Marius Sagna lu dul lii wax leen ma lan lañ xamee ñun Guy Marius Sagna lu dul lii mais bi muy nekk assemblée di këf kees gi ah mais ñun ñoo ko doon tàccu di fa créer scandale ci biir assemblée bi barki Dembo Ndiaye ñun ñoo ko doon tàccu pourtant defagu fi loolu de daa wax kese ñu ne ko tey àdduna bu tukki te da daan wax di jëf ñu di ko tàccu lu waa APR def te jaaduwul mu dal seen kaw ba di exercer violence bañ koy jàpp di ko génnee ñuy dugal gendarmerie ci biir assemblée bi tey Guy Marius Sagna deful acte yooyu yëpp def nañ fi presque léegi ñu def 2 ans mais c'est juste dafa def ay interrogation wala mu wax yooyu ñun waa Pastef mënuñu ko koo muñal te ñu àndoon ak moom di xeex ñun waa Pastef mënuñoo muñal Guy Marius Sagna mu ñàkk ànd ak ñun ci ay mbir kon ñun ñooy ñan ñun est-ce que ñun kon gënuñoo dangereux sax ñi fi jóge parce que bu fekkee ni ñaata atu yàlla ñu àndandoo di xeex benn bis ma ñàkk ànd ak yow ci ni ngay doxalee yow man mënoo maa muñal loolu da nga may effacer li ma mës a xeex yëpp man baaxuma te Pastef loolu lañ nekk di def wala bokk ñenn ñi woowee seen bopp ay patriote bokk Pastef yor seen di réseaux sociaux noonu lañ nekk di def di diviser mbooloo mi képp koo xam ne wax na loo xamante ni bëgguñu koo dégg ba pare dañoo sang seeni nit ku nekk sang sa benn DG sang sa benn mais c'est la pauvreté buy def loolu pauvreté bu metti mooy def loolu kenn ku nekk yaa ngi sang sa nit teg ki la amal njariñ ne kenn du ko laal mais ci ñun intérêt général bi lañ doon xeex man mii am naa nit ñun ñëpp ku nekk am na nit exemple bi ma leen jox Guy Marius Sagna sama nit la wax naa leen léegi li ma àndut ak moom mais est-ce que war na tax ma ni du patriote est-ce que war na tax ma xas ko pourtant Cheikh Bara wax na ci li mu àndut ak moom mais xasu ko mais booy nekk leen nit ngeen def comme noonu lan moo tax ngeen di xas Guy lan moo tax ngeen di xas Cheikh Omar Diagne lan moo tax ngeen di leen étiqueté di leen xas di leen saaga di leen wax lu ñaaw di leen génnee sax di douter sax ci seen engagement loolu amaluñu njëriñ ma gis rakku Ndoye Bane bi ki fi génnoon fan yi di attaqué Cheikh Omar Diagne tey bi Guy Marius Sagna waxee Cheikh Omar Diagne ñëw ànd ak Guy Marius Sagna ci lu mu wax dafa ñëwaat dalaat ci Cheikh Omar Diagne nee na Cheikh Omar Diagne dafay profité ci yenn frustration yi maanaam xoolal gars yi ni ñuy procédé mooy yow da ngay wax ñu bàyyi fa jëmmi li ngay wax ñëw ci sa jëmm yow maanaam dañuy xool débat bu paresseux la ñuy def quoi man pour man loolu ku am conviction du ko def maanaam ils sont paresseux amuñu ay idée pour convaincre des gens lu dul diaboliser lañ mën ak yàq der man pour man si le débat est là débattons pourquoi s'attarder sur ma personne pour que ñuy attardé wu ci personnalité te bàyyi fi wax jeeg jëf jeeg lépp ñu dégg léegi bi Cheikh Omar bindee ànd ci li Guy Marius wax mu ñëw dafa bëgg a xas Guy nag mais ñemewul Guy léegi Cheikh Omar la jël def ko bouclier mu jël Cheikh Omar def comme Cheikh Omar mooy ñaaw yaay fange papa mu jël Cheikh Omar def ko bouclier léegi di dóor ci Cheikh Omar muy dalaale ci Guy gars yi naan nañ li ngay def de sa bopp ngay lijjanti te ñi ma ci gën a metti nag ñiy lijjanti seen bopp pour lijjantiku ñooñu ñooy wëlbatiku naan ñun ñiy wax dëgg ñun dañoo bëgg a sut maanaam dañoo frustré rek ay poste lañ bëgg te contraire bi la parce que defe naa ku bëgg poste xanaa da ngay xalaat sor caaya ju yëre comme ne yow ni nga koy defee lu gouvernement bi génnee nga ni baax na bu Sonko nee isso nga ne yaaraka laamu laa bu Diomaye nee isso nga defe naa ku bëgg poste xanaa wala ku bëgg intérêt wala ku bëgg gars yi di la jox xaalis da ngay def comme ñuy défendre El Malick ngay défendre gars yi ku ñu laal nga solal ko boobu avocat defe naa ku bëgg intérêt loolu lay def mais ñun on est là pour veiller sur le projet pour les principes de départ ñu bañ koo wor lépp luñ fi def loo xam ne dafay nuru jëfi ñawoon dañ koy dénoncer comme niñ ko daan defee te démb mais ñun xanaa ñun ñoo kit ak notre conscience léegi le gars mu jël Cheikh Omar def ko bouclier di dóor ci Cheikh Omar muy dal ci Guy moom dem na sax moom it ba effacer Guy mais ñemewu ko nag directement Cheikh Omar la jël teg ci kanam nee na Cheikh Omar dafay làqatu ci ginnaaw frustration ñenn patriotes yi pour profiter di wax li mu bëgg a wax léegi gars yi est-ce que kii Cheikh Omar bi mu leen décrire ak Cheikh Omar bi ngeen xam ndax est-ce que benn la Cheikh Omar muy làqatu ci ginnaaw ay nit pour wax xalaatam
moo tax mus xaw ma nan mus baam bi mais kii dama ko déglu dama ne mais kii est-ce que nit la quoi maanaam daf ñuy jaay Cheikh Omar bu bëgg a wax xalaatam di làqatu ci ginnaaw Kona wala muy làqatu ci ginnaaw kii pour mën a wax xalaatam nee na Cheikh Omar loolu la nekk di def xam nga din waxul dëgg parce que Cheikh Omar bi ñu xam du boobu Cheikh Omar bi ñu xam sax di wax xalaatam direct ba mu ëpp moom la ko nit ñi di attaqué ba looloo ko jëlee palais te xam naa ku ragal sujet yi muy laal yow bu ñu la doon fay ay milliards yow booy baan boobu doo ko laal te doo ko wax ci àddina léegi bëgg a xas Cheikh Omar làqatoo kii pour xas Guy Marius Sagna teg Cheikh Omar ci kanam nee na Cheikh Omar loolu la nekk di def léegi lii ban sénégalais lay mën a dugal lii ci boppam mooy Cheikh Omar dafay am ay xeex yu mu bëgg a xeex mais da koo ragal léegi day làqatu ci ginnaaw ñenn ñiy mer mu buruxlu ci loolu pour di waxaale boppam loolu du dëgg loolu du dëgg Cheikh Omar bi fi Macky Sall la nekkee nga xam ne day ray di tëj xam nga Diomaye rayul tëjul toroxelawul Cheikh Omar bi fi Macky nekkee di ray di tëj di toroxal lay wax ay xalaatam kooku tey nan la mën a ñëwee tey ci nguur gu sedd gii gu lewet gii di làqatu ci ginnaaw ay nit pour di wax li mu bëgg a wax saa yi su fekkee amoo contenu tu ne peux pas convaincre munoo toj déconstruire li nit ñi di teg ci table bi te bëggoo koo dégg shut your mouth keep quiet tëjal sa làmmiñ am leen honneur su ngeen xamul wala munoo leen wax ngeen noppi mais si deru nit ñi rek diw waaw diw yéen xamoo leen ko diw dafa bon diaboliser